fàttaliku démb tey Modou Pousse Pousse la ñuy fàttaliku ñu dem seetaan ko te ñëwaat. Modou wuy ma bu ma sukkal yow Modou boo may def ni man damay rus rek. dafa yor ba mu ëpp waay dafa yaru moom. ma def nii waay naka liggéey bi. ñu ngi sant bu baax. baa ngóorgóorlu. Ricardo. ana Thiam. Thiam mu nga fa. dangaa ñëwoon di rëdd. kii ko moom jox ko xaalisam la de. kii. Indi jaay nag nangul yow tamit nag. rëdd nga. rëdd naa. baax na maa ngay dem. am na yàlla mos a cat déet mën a koo def ndax Modou bu tojul du am njariñ. déedéet. te doxaan la ñu wax waaye dox ànd la tudd. nit ki bu ngeen jokkalantoon da ngeen mën a xamante ci ko. wax dëgg kaay toog waxtaan ak maam Kumba mii. bayil ma dem ba beneen nga rek. toog de nga toog de waaw tee ñoo toogandoo ba. déedéet ëpp naa def kaay toog ñun ñooy dem. moom Kumba naa def. ñaata yoon yoon na ma yow. baal ma. sa baay waxu la leen ci man. ci lan. baal ma loolu sax saa digganteeg moom la. waaye xanaa wax na la sa rëddu teraanga gi may rëdd si biti. xanaa su ma tey fukk ñu may ma la. waaw du loolu. waaw. waaw doo xaar ba mu mat. kon yow nangu nga. lu may bañ ci yow lan moo ne si yow wala lu tax si yow. dara. ok ni ma fi dikkee tey sax laa war woon dikk. bu ma xamoon ni nii lay mel ma changé. waaye yow wuyu ma man yëf yi téema koo accéléré après sa affaire la. ndax mu gaaw. waaye yow mii de gannaaw kay nangu nga kay. yow da ngaa def. baal ma. yoru doon lu ñaar rëdd di teg loxo. yu soro dee juróom foo jëm. xanaa laaj. looy laaj. si suuf. jóg joxo aca. doo ma bàyyi ma miin. waaye ma bàyyi ma jóg kon danga ma ngay laaj ci lu suuf kay nga jóg. munoo maa bàyyi ma yow miin kii rek. fooyul ba tey naan damay laaj ci suuf. bëgg miin. dimbali ma waay yow xam nga ne doo fi miinee yow sa kàr. yow rek loolu lu ñaar rëdd di laaj dagam yaa ngi laaj te doo miin. nga jàkkaarloo kii nga bëgg. Modou mii dafa mel ni dafa sonn de mu nekkoon théâtre bu neexoon defe naa saa neex la théâtre bi nga xam ne nit ñi bëggoon nañ ko en tout cas théâtre yu doon daw bu njëkk moom dañu neexoon trop donte nag léegi la affaire yi gën a yokku qualité image yi léegi la lépp gën a baax mooy loolu ñu def noonu ba beneen yoon incha allah lii fii rek lañ leen koy defalee ci YouTube bi rek amul ci Facebook amul ci TikTok bi fii rek lay am kon ba beneen yoon incha allah